danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawaat ku ne xam na. bu leen fàtte abonné ci seen chaîne YouTube te activer cloche de notification boobee ngeen di seen ci seen écran. salaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi te ñu ñëw ci ndoxu siti mu nekk feebar bu yaatu daanaka ñu néew ñoo ko amul ci askan wi mu nekk feebaru ndono ñu koy wax héréditaire mën nga koo doon ci sa waajur bu góor wala ci sa waajur bu jigéen. ndoxu siti nekk na feebar bu doy waar mu bari loolu lu koy causé rawat na ci lekk yi mën nañ ko wooye ci tubaab la syphilis du sang. muy la am solo kon ki amee ndoxu siti dafa war a bàyyi xel loolu rawat na nag ci façon dundinam. dama koy faral di wax nit ki bu fekkee ne yaa ngi traité wu ci feebar bi la dal te doo bàyyi li nga xam ne moo koy causé pour nga wér du yomb rawat na lu mel ni ndoxu siti nga xam ne li koy causé dafa bari lool. kon soo amee ndoxu siti lekk yi nga xam ne tudd nañ ko da nga koy wàññi bu baax duñ la ko bàyyiloo nag ndax lekk bu nekk rek am na lu ci sa yaram soxla li gën nag soo ko mënee bàyyi ba traité wu ma noppi moo gën rawat na lu mel ni yàpp bëy moom ñëpp daje nañ ci ne dafa gaaw a génne ndoxu siti. bari na nag ay solution ci ndoxu siti ci yoo xam ne képp ku takkoo ak moom suñ borom mën naa def tawfeex ba ndoxu siti boobu mën naa wér. solution yi bari na te dara mënu ci gàncax gi mooy lu mel ni reen yi wala xas mi wala xob yi képp ko taxaw loolu rek yàlla mën na ko saafara. bari na tey ñuy jàmbat néew kàttan ci góor ñi wala sax seen sperme am jafe-jafe. bari na ci koo xam ne mas sama jàmbat lu mel ni varicocèle. waaye yàlla xam na ne ci ndoxu siti lañ ko traité ba mu wér. kon bari na feebar yu nit ki jàmbat fekk ndoxu siti mooy nekk ci gannaawam 90% ci feebar yi ndoxu siti la da ngay faj ndoxu siti bi doog a mën a faj feebar bi waaye bu fekkee yaa ngi faj feebar bi ci kaw rek extérieurement ci biti te fajoo ndoxu siti bi pour mu wér du yomb. bari na tey jigéen ñoo xam ne ñàkk am doom fu ne ña fay dem fekk ndoxu siti la. kon ndoxu siti mi ngi noonu mbokk yi mu nekk feebar boo xam ne dafa naqare faj nag waaw ndax traitement dafa nekk traitement bu diire ndax wax nañ ni daanaka lu mu néew dina toll ci 6 mois kon loolu nekkul benn fan nekkul ñaari fan sénégalais nag moom su jëlee garab ñaari fan ñetti fan rek daal koy teg. kon ñu ñëw ci solution yi mbokki solution yi ci ndoxu siti. mangook Sénégal ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw yegg wala nga am hémorroïde yow la neex waaye garab yu koy faj mi ngi ci réewum Sénégal ak Seydina Ousmane Sourang borom xelkom xéwal nee naa xéwal foofu la fekk baax xelkom xéwal. li ci njëkk nag mooy lu ñuy wax garabu xay ñu koy wax la xayaa sénégalensis. garabu xay lu baax la ci ndoxu siti. da ngay jël xasum xay xas mi moom ngay xas bu fekkee ne mën nga ci am lu toll ni sa loxo nga tibb baxal ko ci 1 litre d'eau nga ci baxal 1 litre d'eau di ko naan matin midi soir saa boo ndekkee boo añee boo reeree. bu fekkee nag da nga amee lu mel ni ulcère bul ko jël am na yeneen traitement
tey lu mel ni reenu rand moom it lu baax ci ndoxu siti la soo jëlee takk bi juróomi takk yi wala ñeent takk yi ñeenti bant yi nga baxal ko ci 1,5 litre pendant 10 minutes ci ndox mi soo xëyee boo ndekk après nga naan ci demi kaas verre ak boo añee ak boo reeree. am na tamit lu ñuy wax reenu dànq ak reenu wëtteen bët moom it nga boole ko baxal ko ci 1,5 litre di ko naan matin midi soir boo lekkee ba noppi. ñetti reen yi ku ko saxoo rek reen boo ci jël incha allah ci diir bi ñu wax yàlla mën na saafara sa ndoxu siti kon dafay am solo bu fekkee loolu mi ngi feeñ sa yaram day am solo nga dem ci médecin mu xool la. beneen bi topp mooy lekk yi bu fekkee da nga amee ndoxu siti li nga njëkk a moytu mooy jën bu ñuul moom soo ko jëlee rek mu génn sa ndoxu siti mën na feeñ nag lu nekk sa yaram ndax dafa bari ay symptômes wax nañ tamit ne yàpp bëy moom da nga koy bàyyi bu fekkee da nga amee ndoxu siti ndax moom lu gaaw a gaaw ci génn ndoxu siti la. wax nañ ne soow da nga koy wàññi waxuma nga bàyyi ko da nga koy wàññi bu baax a baax. wax nañ ne gerte gu ñorut da nga koy bàyyi rawatina lu niin soo amee ndoxu siti da ngay wàññi lu niin bu fekkee yaa ngi koy traité wu. bari na nag ay symptômes ñii dafay tàng seen yaram ñii daf leen di def feebaru ndigg seen yax di metti ñuy tàyyeel fu ñu toll ñu ngi nelaw seen yaram du man dara. ñii def la ñu def borom bopp fu ñu toll ñu ngi jurgóotu wala sax ñu amee yaaf fekk ndoxu siti bi mooy nekk ci ginnaawam. ñii mu leen def yaram bu tàng def ba jàpp nañ amee sax fièvre fekk ndoxu siti bi la. comme ni ñu ko waxee ci kaw rek booy traité wu nag da ngay moytu yenn xeeti lekk yi mooy nga wàññi soow wala gerte jën bu ñuul même aussi yàpp xar sax da nga koy wàññi yàpp booy moom da nga koy bàyyi même xeeti fromage yi lépp loo xam ne rek am na lu gras da nga koy wàññi bu baax su ko defee nga jël sa traitement incha allah ku topp traitement boobu noonu ñu ko waxee yàlla mën na ko saafara. danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul